maaleykum salaam. jaar nañ la. waay Samba. waaw. nga ne ma. ko jamaano waaw. waa yaa ngi si jàmm bu baax rek. neex. yow lan nga si moom. ama sama mag la. waaw. tey lan ngay wax ëmb. déggu ma. man tey lan ngay wax ëmb. waaw kan ma mbir sama nopp bi booy lii la di booy. boo defee den bis bi naan. coupé loolu ñu ne jëntuwaat ko lii lan la ni. tey lan ngay wax mbër. ama dama ko wax rek mu teey ndax dafa am lu nekk ci ginnaawam. waaw na teel rek déglu ko bu fekkee bëre barke Alxuraan Eumeu Sène moo dàq Tapha Tine téeméeri yoon bëre bu fekkee xeex Eumeu Sène moo ko dàq téeméeri yoon Eumeu Sène dina bëre dina daan barke Tilaala Fall ndeysaan kaay. est ce que combat bi dina yomb. est ce que combat bi dina yomb. lu neex gisoon nañ fi Bombardier gisoon nañ fi Bombardier gisoon nañ fi Gris Bordeaux te teewul Eumeu Sène combat yu gën a métti Eumeu Sène combat yu lay gën a mën a daan barke Alxuraan sama xarit bi dafa jógee ba port bàyyi liggéeyam bàyyi léppam ñëw ànd ak man Ndeye Sarr da waroon gañ ay millions. mais est ce que xam nga lamb yi Tapha Tine moo si gën a soxor te moo si dàq dóor. Eumeu Sène ko dàq bëre Tapha Tine dafa am yaram waaye amul xel bu ma toppaat vaar yow. yow da nga jàpp ni combat bi si bëre lay jeex. bu bëree ci xeex bu jeexee ci xeex Eumeu Sène ko dàq xeex bu dee bëre Eumeu Sène ko dàq bëre bu dee baax Eumeu Sène moo ko dàq baax. boo dëgg la waaw loolu dëgg la waaw yuxu leen loolu ay boy sadim na da tekel fanget mawe bagi banyak korete ay boy sadim na da tekel fanget mawe bagi banyak korete ay boy sadim na da tekel fanget mawe bagi banyak korete ay boy sadim na da tekel fanget mawe bagi banyak korete ay boy sadim na da tekel fanget mawe wagi monya korete ay boy sadim nada tekel fanget mame wagi monya korete ay boy sadim nada tekel fanget mame wagi monya korete ay boy sadim nada tekel fanget mame wagi monya korete ay boy sadim nada tekel fanget mame ak lan moo waral loolu. yàgg na yàggul Eumeu bi moo dëkk si gox bi yàggul ñun yàgg nañ si gox bi barki Seydina Limaamu wante dafa nekk nit koo xamante ne ku dëggu la ku am yërmande si nit man bu ma taxawee di wasi Eumeu daa am lu mu mat defal moo tax ma taxaw fii barki Seydina mu xam te damaa ñëw këram rek mu ibbi ma bunta yëpp ba si jabaram xujja lu ne la may defal barki alxuraane karam yi nekkul sama yëf nekkoon na sama yëf de wante am na loo xamante nit ki bu la ko defalee dala koy jaral te man Eumeu dama kaa jaral jabaram tim dama kaa jabar mu la xujja mi dañ naa ñaanal yàlla yal nañu yàlla jubbaale si barki Seydina Muhammad. ok xujja ñu ngi lay nuyu ñu ngi lay ziar mais tey ci biir làmb ji tey ñu ngi naan Eumeu mu ngi dajeek ndaanaan tey bii mooy seen premier combat ñoom ñaar tey ñëpp xam nañ ne Tapha fu mu jógee Tapha it daa soxla lépp lu Eumeu ñam Balla ñam ko Modou Lo yor ko muy lan le roi des arènes te Eumeu Tapha xam ne lenn rek moo ko fa mën a yóbbu mooy tey mu daan Eumeu te tey Eumeu it xalaatul am defet pour gën di wàcc daa bëgg a des fu mu des tey nan nga gisee tey làmb ji ak tey jii nii est-ce que tiit ngeen si seen bër wala. man moom tiitu ma dama naan Eumeu tey bu dalee rek daan ka na taxaw xaar ka mu ñëw bu taxawee dëggal boppam barki Seydina Muhammad dañ koy daan. tey Eumeu taxaw dëggal boobu ci kaw Tapha ñëpp xam ne Tapha xeexkat la ñëpp xam ne Tapha daa am fit ñëpp xam ne Tapha du reculer tey soo dëggalee Eumeu tey Eumeu dëggal taxaw di xaar Tapha est-ce que du doy waar ci Eumeu. non du mas a doy waar ñun xam nañ ne ñun mbër lan yor naka teelu rek bu ko teeloo dugg si tànk yi dañ koy am ñun xam na ne tànk yi baaxul. tey sa xalaat bu gàtt. waaw combat bi lan lay jeexee. ah sa xalaat bu gàtt tey combat bi lan lay jeexee. moom bu andee xeex nu fekk see ka fi ba andee mbappat lu mu andi nu demanteex moom ba mu jeex. nga am jàmm bu baax. waaw maa ngi am jàmm bu baax a nga baax. ànd mbégte ak suuri contentement. waaw ñun waa Tay Shinger chaque jour rek chaque suñu bés rek dañuy ànd ak sourire kaf forêt parce que ki ñuy yóbbu ndaanaan la te xam nañ ne champion la boo yóbbu sa lieutenant mu xam lu mu mën lépp da ngay xam ne kii ndaanaan la doo am stress quoi parce que Eumeu Sène képp ku koy yóbbu muy bëre ji da ngay xam ne kii tey ki ngay yóbbu combattant la te ndaanaan la te Tapha Tine da koo réer mbir na Eumeu Sène champion la
xamul loolu Tapha Tine fan lay xamee ne sax Eumeu Sène champion tey la koy xam. mais Tapha nee na Eumeu bu xeexee mu tuur ko mu daan. loolu wax ju yàqu la rek Eumeu Sène day bëreloo Tapha Tine du ma ko daan ko billahi wallahi te combat bi du yàgg. est-ce que Eumeu bu dawulee xeex bi du am problème. Eumeu bu dawulee xeex bi du am problème non Eumeu ku ko xam-xam ne Eumeu Sène ñeme nay dóor da koy xool comme combat am ak Gris Bordeaux ku yi mu jël foofu ba daan Gris Bordeaux da ngay xool moom Bombardier ku bu ko Bombardier dóor mu réussir jël ko ba jël roi des arènes kon Eumeu Sène waxu xeex moom kenn bu ko wax bu dee mbaam Eumeu Sène moo gën a doon mbaam bu dee nangoo coono Eumeu Sène moo ko ëpp coono te tey lay leer tey la ñu dóor Tapha Tine du ma ko daan ko ñu bisi feete ko. kon tey gën a sa gaadu te yan conseil nga jox mbër mi mu dal rek dal bañ a yàkkandi bañ a pressing déglu Tapha Tine xool lu mu indi lan la bu ñëwul ñu ñëw. ñu jeexal combat ok jërëjëf. maa ngi fi ça va. yéen fan ngeen jóge. Gambie. waaw tey da ngeen ñëw dimbali si mbër. waaw. tey nan ngeen wàcceeale combat bi tey nan ngeen di conseillé seen mbër. mu ànd ñu ndam ni rek ñu gën a ambiance. waaw loolu lañ koy ñaan. mais gis nañ léegi Eumeu génn na ban état nga ko gisee. non bàyyi ma ko xel fekk maa si biir di solo. mais est-ce que Eumeu mën na daan Tapha Tine. bu baax. mbir mi du doole xel la. mais Tapha moo ko ëpp doole te moo ko daa xeex tamit. dégg nga mën a xel la. mbir mi doole xel la. waaw na dégg nañ. ku la ëpp xel moo la ëpp lépp. Tapha tay ma rey la. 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 Tapha moo tay digi Ndakaaru. Tapha yaa tay digi Ndakaaru. Tapha yaa tay digi Ndakaaru. Tapha yaa tay digi Ndakaaru. Tapha moo tay digg Ndakaaru dégguma ne la tayee digg Ndakaaru Tapha moo tay digg Ndakaaru ay tax wala paraj nu mu tayee digg Ndakaaru paraj ooy yaa tay digg Ndakaaru yaa tay digg Ndakaaru yaa tay digg Ndakaaru yaa tay digg Ndakaaru maaleykum salaam. jaar nañ la. waay Samba. waaw. nga ne ma. ko jamaano waaw. waa yaa ngi si jàmm bu baax rek. neex. yow lan nga si. Eumeu sa mag la. waaw. tey lan ngay wax Eumeu. dégguma. man tey lan ngay wax Eumeu. waaw kan ma mbir sama nopp bi booy lii la di booy. boo defa den bis bi nag. lii la ni. tey lan ngay wax mbër. Eumeu dama ko wax rek mu teey ndax dafa am lu nekk ci ginnaawam. waaw na tere déglu ko bu fekkee bëre barke Alxuraan Eumeu Sène moo tax
Tapha Tine téeméeri yoon bëre bu fekkee xeex Eumeu Sène moo ko dàq téeméeri yoon Eumeu Sène dina bëre dina daan barki Tira la Fall ndeysaan kaay. est ce que combat bi dina yomb est ce que combat bi dina yomb. lu neex gisoon nañ fi Bombardier gisoon nañ fi Gris Bordeaux te teewul Eumeu Sène combat yu gën a métti Eumeu Sène combat yu lay gën a mën a daan barki alxuraan sama xarit bi dafa jógee ba port bàyyi liggéeyam bàyyi léppam ñëw ànd ak man ndeysaan te waroon gañ ay millions. mais est ce que xam nga lamb yi Tapha Tine moo si gën a soxor te moo si dàq dóor. Eumeu Sène ko dàq bëre Tapha Tine dafa am yaram waaye amul xel bu ma toppaat vaar yow. yow da nga jàpp ni combat bi si bëre lay jeex. bu bëree ci xeex bu jeexee ci xeex Eumeu Sène ko dàq xeex bu dee bëre Eumeu Sène ko dàq bëre bu dee baax Eumeu Sène moo ko dàq baax. boo dëgg la waaw loolu dëgg la waaw boo yuxu leen loolu. Eumeu Sène mosut a bëri woon dem stade mosut a bëri woon seetaan après sax laa ko dal seetaan ak yii nii. gis nañ ni préparé ngeen combat bi sol ngeen t-shirt yu rafet tey lan ngeen waajee combat bi. dañoo pare rek billaay man instant yi tey ni ma si amee yaakaar Eumeu Sène moom dalee bëri ba léegi mosuma kaa amee yaakaar voilà Tapha Tine tey su xeexee ñu duma ko su bëri ñu daan ko incha allah. gis nañ ni am nga confiance tey lan ngay conseillé mbër. waaw am confiance moo tax ma jógee Kaolack démb lamb laa faan pare jógee fa ñëw fii am confiance moo tax ma jógee Kaolack ñëw fii pour bëgg a kasirage incha allah te ñu ngi ko ñaan ndam bu baax a baax si barke bi waaw te instant rek dañoo lamb de waaw dañoo lamb rek waaw lamb yi liñ si def nuyu naa 100% Eumeu Sène bu baax a baax a baax. dégg nañ la tey lan ngay conseillé mbër. man mbër du ma ko conseillé du ma ko conseillé dara ki gars yi naan ki daa ko bëri si lamb ji bañ ko tey boo ko natale boo nee pay doo ko nga ni 2 wala nga ni pay mooy la man Eumeu Sène Eumeu dal ma koy conseillé moo daa ko bëri si lamb ji combat jànq yi combat yi métti yëpp moo ko bëri. yan kàddu tàggatoo ngay tàggatoo. waaw xanaa di ñaaxaat supporter rek mooy loolu quoi di leen waxaat ne nañ dem si kaf foo ree mooy la ambiance nag Eumeu Sène képp koo xam si kaf ak foo ree lay def ak gars yi quoi mooy loolu kon nag ñi si woo supporter yëpp ñu ànd kaf foo ree mooy loolu xam ne làmb la Eumeu Sène ak Tapha Tine ñoo mën a mayta xaalis ndam lay génn Sénégal buñ bëree tam Sénégal si gañ rek mooy loolu kon nag nañ kaf foo ree mooy loolu ayca jërëjëf dégg na Sadim na date kel fange twame Wagi monya korete ay boy Sadim na date kel fange twame Wagi monya korete ay boy Sadim na date kel fange twame Wagi monya korete ay boy Sadim na date kel fange twame Wagi monya korete ay boy Sadim na date kel fange twame Wagi monya korete ay boy Sadim na date kel fange twame Wagi monya korete
fanune nyombato Jomagne bokatora ngoyam Sosa Beki miteranga fanune nyombato Jomane bokatora ngoyam Sosa